asalaamaaleykum bu fekkee gan nga ci seen bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te nga bësaale cloche bi pour nga bañ a raté benn ci vidéo yi ñu. parce que def mu lu tax. noppil bul wax mu ne ko mais lii man damay rêve wala lan la quoi te mu ne ko mais booy bi mooy Sénégal bu mu sol loolu moo tax nga jàpp ko mu ne ma noppi laa wax looy wax da ngay noppi seen waa ji moo woote gatsa gatsa da ngay noppi waaw ñu toog noonu si oto bi noonu après waa ji mu ne ma sa waa ji moo woote gatsa gatsa ma ne ko mais lan mooy gatsa gatsa mu ne ma gatsa gatsa mooy ñu nax yéen ma ne ko non sa waay gatsa gatsa du ñu nax yéen de gatsa gatsa soo xoolee moo olof boobu lu muy signifié di nga xam ne gatsa gatsa maanaam gatsa gatsa mooy ku la doon nga fay mais du ñun sax yéen ñu nax nguur bii toog fii la te gatsa gatsa bi du violence dafa am lu muy signifié beneen waa ji mu ne ma ah bon ñuy wax ngay wax ñu téye ma noonu 7 heures lan ma jàpp de wërloo ma ba 17 heures ñu yóbbu ma Wakam gendarmerie Wakam ma wàcc gendarmerie Wakam ku nekk da ngay ñëw nga bind lu la jàppee nga wax li la jàppee ñu bind bu ma ñëwee taxaw ñu waa ji si tënk sax parce que day war a gudd quoi waa ji doon bind dafa bañoon bind quoi parce que dafa ne yow li la jàppee tamit te ki ma jàpp mu ngi taxaw maa ngi koy xàmmee ba tey kooku su ma gisoon suba sax dama koy xàmmee mu ne ma non lii moom du ma ko bind dañ lay bàyyi nga dem waa ji mu ne ko bindal mu dem ay nit lañu soxla nit laay beneen gendarmerie non lii du gendarmerie de ñu ne ma non ay nit lañu soxla bindal noonu lañ ma yóbbee retour de parquet ñu ngi may jàpp le 16 mars 2020 waaw 2023 ñu defal ma mandat dépôt ma dem si Mamadou Seck mu ne ma waa yow danaa njot da nga doon manifester acca léegi da ngay dem rëbës la lay yóbbu le 21 ma dugg rëbës le 21 man loolu moom ma ñi ko def waaw loolu moom ma ñi ko def kaa dama dugg 2 jours ñu woor mais man après xam nga la moo tax ma fàtte sama bopp booy yu ndaw yu ma gisoon man foofu laa xamee ne nag te man mag laa man musuma xam ne mag laa dama dugg foofu ma gis ay booy yoo xam ne la la may woowee papa ñi di ma wax tonton mu ne mais man damay réew wala nu mu demee nii ay booy yu ñu jàpp manifestation non mais soo gisee booy yi da ngay am ma dem fa jooy nag lu tax ma jooy mooy du sama bopp dama gis booy yu ñu xar seen bopp yi ñi ñu damm seen loxo yi mais ma ne leen mais yéen am benn booy boo xam ne bët bi leen yàqu ñu taf ko mu ne mais yéen la moo leen def nii ñu ne ma ñu jàpp ñoo ñu def nii mu ne ko waaye parce que ñii seen communication bu ma déggee ñii sañ nañu lii ñu dund fa loo xamante ne nii soo ko expliqué sa doomu aadama duñ ko comprendre xam nga tey ku la waxoon 3 mois nit ñi taxaw ñun buñ duggee fa dañ ne guddi bi 23h ñu ne taxaw leen ñu taxaw ñu ne da ngeen di tëdd ñu taxaw nii rek ñu jékki-jékki ñu ne ba suba après man sama xel moo ma may ne non lan moo tax ñu ne ba suba parce que néeg bi moo fees néeg bi dafa fees te ay booy yu ndaw la ñu jàpp booy yi nga xamante ne comme Diop lu mu wax kaaru moo sëy
mooy sëy man dama koy xool man daf may def cas damay fàtte sama bopp booy bu ndaw la si benn mois si benn weer la papam gaañu ñaari frère am gaañu ba pare booy bi am na nu mu doon dem lijjanti pour affaire papam wala magam de parce que ñoom ñoo gaañandoo kii pap bi dafa gaañu tey ñu yóbbu ko di ko denc mag bi daanu foofu si armeel bi ñu yóbbu ko hôpital mu génn àdduna beneen mag bi dem di jooy si biir néeg bi ñu dajji néeg bi fekk ko mu gaañu moom tamit après ñu jàpp booy boobu booy bi dem wax loolu juge bi mais juge bi dama rek après booy bi affaire bi def ko problème man ak moom ñooy toog di waxtaan mais booy bi day crise te loolu musu ko dal foofu la ko dalee après man affaire yi xamatuma lu may ñuróol mais dama ne woon comme booy yi dañu yaakaar si man bàyyi ma téy sama fit quoi man jarul may def yenn kii dama leen di defal di leen wax noonu léegi ñu ñibbi booy dund fa loo xam ne nii su ma ko waxoon tey fii nii xam naa ne léegi ñu jël si ma mais loolu xam naa ne après laa koy wax parce que am na loo xam ne mu ngi fa te ñu koy tere fii Sénégal si biir foofu terewuñu ko ay booy yu ndaw lañ doon jàpp di leen ko def man booy après man su ma waxataanee booy parce que man Grand Yoff laa dëkk man lu may ragal awuma ko mais dama leen waxoon lii soo la ma ko waxoon du ñu yegg fii mais benn jour la claté mais loolu après dinaa ko wax quoi mais du léegi parce que man dama yaakaar ne prison Sénégal yi dañ ko war a xoolaat pour man war nañ ko xoolaat parce que booy fa ne xoola Maxa Keita booy bu ngi am 17 ans 17 ans la am Maxa ñu jàpp ko këram lañ ko fekk ñu ne ko moo bëggoon taal prise ginnaaw raay booy boobu su ma ko téye dama koy damm booy bu ndaw nekk dafa nekk booy boo xam ne xawul ñor billaay booy bi nekk fa di souffrir di dund loo xamante ne nii non parce que dañ ñu boole ay ñoo xamante ne nii ñii ay reykatu nit lañu ñii ay violeur ñii ay góor jigéen lañu guddi bi gars yi di xeex néeg bi di mel ni comme seeraas guddi bi gars yi dañuy xeex di jamante ay ràbb lancet billaay wallaay booy yi di gis loolu mais man dama demee àdduna moo tukki wala nu mu demee noonu maanaam ñun danaa bëgg kii la ñu bëgg loolu rek moo ñu indil problème bi gars yi dañuy xeex foofu xeex yoo xamante ne nii da ngay ne déedéet man man loolu si film yi rek laa ko doon gisee parce que ba guddi nga yeewu néeg bi commencé yuux parce que ñu ngi nekk ay 180 personnes 180 personnes si benn douche 3 mois ñiy taxaw nii 3 mois da ngay taxaw nii man dama demoon ba ne su ma génnee mun naa nekk gardien parce que taxaw bi ma taxaw nii da ngay taxaw 23h ba 6h du matin 23h ba 6h du matin man loolu laa dund taxaw 23h ba 6h du matin mais man su ma taxawoon ba gis booy yi taxaw nii rek sama damay découragé parce que dama ne booy yi sax xamuñu Ousmane Sonko xamuñu nu mu demee mais peut-être man bokk naa Pastef sax man peut-être mérité naa lii quoi mais booy yi mérité wuñu lii booy yi di fa dund yoo xam ne booy yi saa suñu yeewoo di jooy may dëfal booy yu ndaw quoi booy yi nga xam ne xamuñu ni parce que booy yi ñi nga am ay 16 ans booy yi 17 ans su la wanee booy sax da ngay ne déedéet affaire da ngay def ay ree quoi billaay wallaay man dama ne film lu ñu doon dund foofu parce que kaso bi lu fa nekk moo tax des fois ma dégg télé ku ne non bàyyi leen fa prisonniers yi damay ne non kii yëgul lu xew fii yëgul gars yi ñu booleex booy yi fii ay assassin la ñu booleex booy yi parce que gars yi dañuy xeex foofu di jamante ay affaires yoo xam ne di fa xew te Sénégal kenn du ko yëg ay nit di fa xeex yu métti lancet di jamante man xaw ma fu ñuy jaar ba dugal affaire yi ñu nekk fa di dund boo xamante ne nii foofu xar sax mënu fa dund ndox manqué fa 3 semaines boo xam ne nii pour nga naan problème la garde yi dañuy ñëw jël benn 10 litres si 90 personnes 10 litres ndox ñu ubbi buntu bi pousse leen ñu pousse ñu sànni ñu ko ndox bi kenn du ko mujjee naan dañuy xëccoo foofu gars yi ne man damay toog rek waaru dañuy xëccoo ba ndox bi yëpp tuur léegi soo génnee si biti bëgg ut ndox mais man dama génn ma taxaw xool terrain bi booy di dem pour ut ndox parce que ndox mi mu ngi doon commencé tokk nank-nank gars yi da leen di dóor di leen sotti ndox mu ne non non lii ba tey ay reet la mais kii dafa mar naan parce que gis nga booy yi di songu garde yi pour dem naani soo waxee da lay wax silence amoo lay wax. salaamaaleykum bu fekkee gan nga ci seen bi ñi ngi lay ñaan nga abonné te nga bësaale cloche bi pour nga bañ a raté benn ci vidéo yi ñu dugal.